ñoo ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy suivre ci chaîne bii di LTS tey dañu bëgg ñëw waxtaan ak yéen ci tuuti rek xam naa temps amul ndax fan yëpp dañu bëgg def vidéo mais duñ ko man di leen di jaajëfal bu baax nag di sàkku ci yéen ngeen di like bu baax ak abonné partager pour chaîne bi gën a mën a yaatu tey duñu bëgg ñëw rek duñ guddal vidéo bu gàtt la ñuy def wax tuuti rek ci ñi nga xamante ni ñooy tëb di dal di wax di dal ci kaw gouvernement bi particulièrement Ousmane Sonko lu ne yéen a ngi dégg fan yi ñu ko koy yàq di ko wax lu nekk di ko diaboliser luñ ko yàgg def leen continuer di ko def saaga lu nekk yéen a ngi koy dégg mais dafa am loo xamante si ni ñun Sénégalais yi ñun ñoo ko mën a régler ñun ñu nga xamante ni ñoo fal président Diomaye ak premier ministre Ousmane Sonko man dama tàmm président Ousmane Sonko boobu looloo tax mënu ma ko bàyyi maa ngi déglu gars yi nag maanaam il faut ñu jël suñu ay matuwaay yu mat sëkk ndaxte ñii ma gis ni di saaga ko xasee ko xuloo lu nañu nekk ci lu nañu dugg ci teguñu ko fenn ci dul seen bànneexu bakkan teguñu ko fenn ci lu dul reewande ak xamadi mais dañ leen di xamal benn affaire ñin ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon ngeen nekk yor pouvoir yéen di ñu attaqué di ñu wax lu nekk lu ngeen wax ñu démentir ko lu ngeen wax ñu dindi ko teg na leen ndax nekku leen woon ci dëgg kon tey duñ dem ba yor pouvoir ngeen bëgg ñoo fontoo di wax lu leen neex bañu ñu opposant bañu ñu opposé wu wax li nga xamante ni moom moo la nakari ak li nga xamante ni moo la neex bañu ñu ko def loolu quoi bañu ñu ko contre en même temps mais nag luñ dul nangu mooy kuy taxaw di saaga wala ngay taxaw di wax loo xamante ni du dëgg di ko wax kàddu yu ñaaw yoo xamante ni tegu leen ko fenn di ko jëmale ci kaw Ousmane Sonko loolu kenn du ko fi seetaan ku ko fi def ñu def la lu bon ndax yéen da ngeen a xamati da ngeen a réew amu leen benn yar ñàkk teggin mënul weesu ngeen taxaw di wax lu leen neex bëgg taxaw di fontoo sénégalais yéen ban mérite ngeen am ci réew mi ba tax ngeen bëgg ñoo fontoo bëgg ñu fatt bëgg ñu lëjal di def n'importe quoi pour lan yéen waa APR yéenay kan seen réewande bi ngeen war a jël ngeen arrêté ko ay Baye Jaxate ak ñeneen ñu fi nekk di wax seen réewande gi nañ ko arrêté xamadi ngeen trop te yéen a gën a tàppet yéen la benn grenade sax bu tàkkee ngeen daw ba pare ngeen bëgg na fii di bëgg rey nit ñi ak wax bu dul jeex wax bu bari arrêté leen quoi arrêté leen seen yi ngeen di def mën na ñàkk bu ngeen di opposé wu ci yar ak teggin opposé wu ci xam-xam contre bu leen neexee ngeen def mais bu leen taxaw di saaga di def yoo xamante ne leen ku ko fi def yoon dal sa kaw ku ko fi def nañ la ñaf ci kaso bi ndax moomu leen nit ñi kum neex na opposé wu kum neex na contre loolu yéen la quoi andi leen argument teg loolu bokkuñu ak yéen yi nga xam ne ku leen contre ngeen tëj ñun doxewuñu noonu mais nag ku fi taxaw di saaga président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye dañ lay ñuus ci giri bi ba xam fan lay mujj yéen da ngeen a yabaate quoi yéen ñan ba tax ngeen bëgg fonto Sénégalais yi manque de respect sénégalais mënul weesu ngeen taxaw di wax lu leen neex président Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye yàlla moo leen fi teg jaarale ko ci askan bi ñi ëpp ci askan bi voté leen ñu toog kon tey bu leen taxaw di ñu fonto bu leen taxaw di wax lu n'importe quoi bu leen ñu yab xamadi ngeen réew ngeen amul leen benn yar lii ngeen nekkee moo amul benn sens quoi ñàkk ngeen fayda quoi am leen teggin ak yar loolu mooy dëgg ngeen opposé wu ci normalement mais taxaw di dof lu fii ku fi def loo warul def dañ ko digaale ak yow ba mu mat sëkk ndax moomu leen Sénégal yi te da ngeen a xamadi ngeen trop te moomu leen Sénégal yi ku fi taxaw di def naka su noonu dañuy taxaw digaale ko ak yow ba mu mat sëkk digaale bi nag mooy yoon def liggéeyam jàpp la dugal ci kaso bi wala ñun ñu génn démentir li nga wax paa bu màgget ak lépp ci yëpp ku fi génn wax du dëgg dinañ taxaw génn ne la li nga wax du dëgg ndax tegu leen li ngeen di wax fenn reewande ak xamadi fi ngeen ko teg loolu dafay jeex jubal jubbanti lañ wax caaxaan yi fi nekkoon ak tappale yi ak wax lu du dëgg yi ak naafeq bi sàcc alalu réew mi loolu c'est fini gasi jeex na quoi nañ teg mbir mi ci dëgg ñëpp ànd doxal lii dëgg Sénégal dem yéen bu ngeen amoon lenn lu ngeen di ruus sax wala lu ngeen di jomm waru leen taxaw président Ousmane Sonko di def li muy def ngeen taxaw di dal ci kawam di ko wax n'importe quoi ndax lim def africain yëpp a ngi ci kontaan ñi ñeme dëgg occidentaux yi nga xamante ni ñu ci bari ay naafeq lañ ñu ngi taxaw di mere président Ousmane Sonko yéen ngeen nekk ci biir réew mi journal presse bi maanaam journal presse bi sax presse naafeq bi ak
consort la taxaw bëgg ñu yàpp bëgg ñu fond ko quand même arrêté leen sinon nag ñun ak yéen ñoo koy jëflante ba mat sëkk ndax moomu leen ñu quoi yéen da ngeen a xamati quoi vraiment yéen waa APR